2019 avec Cheikh Omar Niass le Cheikh. déwén jër bi yàlla na fekk yaa ngi yor sa benn range bu tàng jër ak sa 2 milliards. yóbbu kat sa carte benn 200 millions ci compte bi. yàlla mën na ko yàlla fayal def ci barke Baay yaa rabbi. amiin ñëpp ci barke Baay. waaw Cheikh bi. am naa bu mag waaye sama papa moom la yore temps yi waaye bu ndaw a ngi fi bu la neexee nga jël ko rek nga yóbbu ko jarul sax nga mu koy delloo te ku la laaj sax ne ko maa la ko jaay ngi nii oto bi daaw ba ren moom laa amee ci dox samay course ak samay soxla di ñaan sama mag yi di ñaanal ko yàlla guddal fanam dëgëral ci réew yokk ko barkeel yëngatoom ak i dalam ba defal loolu noonu ay mbokkam di jaay sëñ bi alayhi salaatu wasalaam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydi Abdoul Malick jërëjëf imam mu ne ma joxe taarixi jaayisa bi ren kañ la ñi ngi commencé àllarba bii di ñëw concours bi incha allah buntu bindu bi ubbi na bu yàgg secrétaire yi Mahad bi di secrétaire yi jaayisa bi di Abdourahmane Diagne képp ku dem école arabe Cheikh Ibrahima nii moo keroog ne képp ku fi teew ren yow bu mën a teewee yàlla dana ko faj ndax at mi yëpp doo ci dee rek fekk loolu la ko wax yow